salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 ki nga xam ne mooy Philippe Kenny nekk attaquant sénégalais bi nga xam ne mu ngi footballé fële ci Turquie moom tey ji daal dinay marqué biom bu njëkk ak clubam bu yees boobu de Istanbul Başakşehir moom nag fan yi rek la fa dal di signé ci fan yu mujj yi rek ci mercato bi la fa signé tey ji 15 minutes la ñu ko jox mu dal di marqué li nga xamante ne mooy biom bu njëkk 75 minutes la dugg 85 minutes bu bicaaxi moom kii di Philippe Kenny ki nga xam ne mooy seeni Timothée Dieng moom tey ji ak clubam boobu nga xam ne mooy QPR dañoo daanu ci kanamu Swansea waaye moom nag dafa dal di jàpp benn bal boo xam ne penalty la woon voilà ñii di Swansea dañoo amoon penalty waaye ki nga xam ne mooy seeni Dieng dafa dal di jàpp li nga xamante ne mooy bal boobule voilà moom nag jamono yi dafa nekk ci forme bu baax a baax waaye nag li nga xamante ne mooy ndam li moom jotuñ ci tey ndax dañ ko ñàkk ci kanamu Swansea benn bal ci dara. Mamadou Ibra Mbacké Fall mi nga xam ne dafa jógee bu yàggul dalal fële nga xam ne mooy ci Los Angeles Galaxy signé ak Villarreal te nga xam ne day évoluer ak équipe réserve bi tey ji joué na li nga xamante ne mooy matcham bu njëkk ak club boobule waaye nag ñu daal di ci am victoire bu yaatu ñetti bal ci dara 3-0 la daal di dégg nga maam la Villarreal daal di dóor Mirandés voilà Mirandés Villarreal moo ko daal di dóor 3-0 ci li nga xamante ni mooy dégg nga deuxième division bu Espagne ki nga xamante ni mooy Mamadou Ibra Mbacké Fall nekkoon dégg nga maam doon joué son premier match ak club boobule di Villarreal. Olympique de Marseille dañuy continuer li nga xamante ne mooy jaloor yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 bi li nga xamante ni daal mooy li ñu doorteel gi ñu am ci saison bi am na solo ndax bu ñuy xool 7 match yi nga xamante ni joué nañu ko am nañ ci 6 victoire wa daal di ci am li nga xamante ni mooy wala boog 6 match yu ñu joué am nañ ci 5 victoire ak benn match nul loolu la ñu daal di am ñoom waa Olympique de Marseille ki nga xam ne mooy Alex Sanchez tey ji marqué waat beneen bal voilà gannaaw bi mu amalee woon doublé ci week-end bële tey ji marqué waat na benn bi moom kii di Alex Sanchez kon ñii di Olympique de Marseille ñu ngi enjoy seen bopp ci li nga xamante ni mooy ndorteeli saison bi le amaguñu benn défaite benn match nul daal am nañu ko yi ci des yëpp dañu koo dal di gagné voilà tey ji nag ñu gis ne li nga xamante ne mooy jongante yi nga xam ne moo gën a mag ci Europe tey ji dañ ko doon football suba nag am na match yu am solo sax yoo xam ne war nañu am waaye bu ñu xool équipe yi war a jouer ci Ligue des Champions yi ci ëpp tey ji la ñu football voilà bu ñuy xool fi nga xamante ni mooy ci France googu sax la ñuy tàmbale ak li nga xamante ni mooy club bii di Olympique de Marseille nga xam ne dafa dóor Auxerre 2-0 comme niñ leen ko waxee benn biiw kii di Alex Sanchez waaye Olympique Lyon moom jàpp Angers dal di koy duma yu métti 5-0 la ko dal di dóor ki nga xamante ni nag mooy kii di Abdallah Sima ak Sada Thioub ñoom ñaar ñëpp joué nañu waaye nag ci second mi-temps bi la ñu dugg voilà ñoom dañoo dab gars yi dugg ci biir match bi balaa boobu fekk na ñu ngi leen di bëgg a rey en tout cas Olympique mi Lyonnais ñoo dal di dóor juróomi bal ci dara Nantes moom Paris Saint-Germain daf ko dal di fekk dëkkam dal di koy dóor 3-0 bu ngeen fàttale ko ñoom ñaar ñoo joué woon li nga xamante ni mooy super coupe bi mooy loolu ñuy tuddee trophée des champions Paris Saint-Germain gagné woon ko tey ji daf ko dal di dumawaat dégg nga maam ñetti bal ci dara ñoom nag dañoo am li nga xamante ni mooy carton rouge waaye nag bu ñuy xoolee li nga xamante ni mooy Paris Saint-Germain jamono bi mel na ni seen attaque bi dafa am doole lool de ndax kat bu ñuy bàyyi xel ki nga xamante ne mooy Lionel Messi ki nga xamante ne mooy Neymar ak Kylian Mbappé ku nekk ci ñoom mën nañu wax ne jamono bi yaa ngi ci forme ndax kan Mbappé moom bi ñu dooree saison bi ak léegi marqué na lu toll ci 7 buts ki nga xamante ne mooy Neymar marqué 7 buts ba pare am lu toll ci 6 passes décisives Lionel Messi nag moom marqué 3 buts ak 6 passes décisives kon mel na ni ñoom ñett ñëpp jamono bi dañoo nekk ci forme voilà Lionel Messi mën nañu wax ne dégg nga ma am lu toll ci juróom-ñeent bal tànkam moo ngi ci li nga xamante ne mooy championnat bi Neymar moom moo gën a dégg nga maam dee ñëpp ndax moom 6 buts 7 buts am na ko ak li nga xamante ne mooy 6 passes décisives ñu war a ubbi li nga xamante ne mooy seen match bu njëkk ci Ligue des Champions bi ci semaine bi gannaaw loolu le ci match boobu le ba tey de Paris Saint-Germain doon joué seen diggante ak ñi di waa Nantes gis nañu ne Vitinha nekk seen milieu de terrain bu bees bi nga xam ne yàggul bi ñu ko signé dafa dal di am blessure ba dal di génn ci jongante googu le mu nekk loo xam ne xëy na dina doy waar loolu waaye nag Paris Saint-Germain am nañu yeneen i joueurs yoo xamante ne xëy na war nañ mën a fiil position am ku ci mel ne Renato Sanchez ak sax ki nga xamante ni dégg nga moom la ñuy signé fan yi bu yàggul from Napoli muy kii di Fabien Ruiz voilà Paris Saint-Germain xëy na duñu am jafe-jafe ngir dal di remplacer kii di Vitinha waaye ak lu mën a xew daal moom dafa dal di am gaañu-gaañu te loolu moo ko génnee ci jongante googule gannaaw loolu nag dañu jàll ci beneen championnat bu dee fële ca Italie tey ji jongante ga fa gënoon am solo mooy derby bi doxoon ci diggante ñaari Milan yi AC Milan ak Inter de Milan waaye nag ñii di AC Milan ñoo ci mujjee am dan 3-2 ki nga xamante ne mooy Rafael Leao moo daal di amal ab doublé ñaari bii la marqué waaye Giroud daal di marqué benn bii muy ñett bu dee côté Inter nag Edin Dzeko ak Brozovic ñoo daal di marqué seen bii voilà li nga xamante ni nag moom la ñu seetlu mooy AC Milan gëj na am lu ni mel AC Milan tegale ñaari victoire yoo xam ne ñaari derby di ko gagné contre Inter de Milan nee nañu de gëjoon na am depuis 2011 kon lii dégg nga maam mbir la moo xam ne voilà day war ne rek Milan dellu si waat na Milan gañoo xamoon dellu si waat na ndax kat li nga xam ne mooy rek ay record yoo xam ne daf ko rëccoon bu yàgg yooyu moo commencé di dellu si waat kon jamono bi ñu ne ñëpp bàyyi xel Milan voilà seen équipe bi dégg nga maam effectif bi yaatu na tey joueurs yu baax la ñu am xale yu mën a football voilà nar a wane seen bopp ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bi ñoom itam dinañu jouer ci semaine bi ci wàllum Ligue des Champions bi gannaaw loolu dañuy wax ci yeneen match yi nga xam ne tey jii xewoon na foofu la ca Italie
xam ngeen ne Juventus moom dafa match ni loon seen diggante ak Fiorentina voilà wax nañ leen ne Milan dafa dóor Inter de Milan 3-2 waaye Lazio moom Napoli moo ko fekk dal di koy dóor 2-1 kon jamono yi ñuy waxee ak yéen Napoli moom mooy toogab ndékandeku ci bopp classement bi gannaaw bi mu dóoree Lazio 2-1 moom ak AC Milan ñoo tolloo ay poñ waaye Napoli moo ko gën a baax goal différence moo tax moo ko féetoo kaw kon Napoli tey mooy fanaan ci bopp classement bi dégg nga maam toogam négandeku lay doon ndax AS Roma bu dee am na ndam ci jongante gi mu war a joué ci dimanche ji su boobaa moom day ñëw ci kawam waaye jamono yi ñuy waxee yéen moom Napoli moo nekk gum ci bopp classement bi dañuy ñëw ci yeneen jongante yi nga xam ne daal dinay xew foofu la ci Europe ba tey bu ñu xool fa li nga xam ne mooy ci Allemagne comme ni nga xamante ne noonu la Bayern na def match nul seen digganteeg Union Berlin waaye Leverkusen moom Fribourg moo ko fekk daal di koy dóor 3-2 waaye nag ñii di Wolfsburg ñoom Cologne ñoo leen fekk dóor leen lu toll ci 4-2 voilà Bochum Werder Bremen daf ko fekk daal di koy dóor 2-0 Stuttgart dafa daal di match nul seen diggante ak Schalke 04 1 bi partout Francfort dafa dalal RB Leipzig daal di koy dóor 4-0 Abdou Diallo mu ngi woon ci banc bi waaye moom joué wul dafa toog di seetaan équipe am boobu ñu koy caw yu métti Francfort gi nga xam ne day joué ji Europa League wala bokk ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions ñoo war a joué seen diggante ñoo dóor kon ñi nga xamante ñoo di Red Bull Leipzig gi nga xam ne ñoom itam dañu war a joué ji ci Ligue des Champions Red Bull Leipzig li ñu war a tey ji dalul xel de gaay xam naa ne de bu fekkente ne soppi wuñu li nga xamante ne noonu la ñuy doxee tey bu ñu duggee ci Ligue des Champions bi dinañu jël score yu métte voilà Abdou Diallo kon amagul li nga xamante ne mooy début yom ak équipe boobu la dafa doon seetaan match bi ba mu jeex tàkk waaye équipe boobu comme ni leen ko waxee dafa daanu jël bu métti 4-0 ñu jeexalee ko ak transfert ki nga xam ne mooy Rafinha bi nga xam ne joueur Paris Saint-Germain la woon moom Rafinha nekk rakku Thiago Alcantara moom dafa daal di dem fële nga xamante ne mooy ca Qatar bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi signé na ci club bu ñuy wax Al Arabi nekk ca Qatar foofu la daal di signé transfert la boo xam ne sotti na moom ngeen di gis noonu ñaari ati contrat nee nañu moom la daal di signé moom kii di Rafinha foofu la ci balaa ñuy jeexal rek ñu jox la li nga xamante ni mooy résultat match yi nga xam ne tey jii itam xewoon na fële ci Espagne Barcelone tey jii doon na joué ci li nga xamante ni mooy La Liga Atlético de Madrid ak yeneen i club voilà xam ngeen ne Real Madrid joxoon nañ leen fi résultat bi dafa gagné woon Real Betis ñaari bal ci benn Real Mallorca match nul seen diggante ak Girona 1 bi partout Real Sociedad dafa témboo seen diggante ak Atlético de Madrid benn waaye nag ki nga xamante ni mooy Barcelone jàpp Séville dal di koy duma yu métti ci dëkkam Barça moo fekki Séville dal di koy dóor 3-0 ki nga xamante ni mooy Lewandowski dal di marqué waat encore beneen bii ci jongante googule ki nga xamante ne mooy Jules Koundé moom delluwaat ci këram waaye dal di joxe li nga xamante ne mooy ñaari passe décisif ci jongante googule tënk la woon ci xibaar gars yi continuer di suivre c'est le sport 221 the best sport news channel